تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج وذلك مولانا Cheikh Ibrahima rek mooy ki fa am moom mi nga xamante ne moom la yàlla may mu dajale àddina yëpp ixtalafat alsunuhum wala aqlu mutahidun haqqan li rabbil hamdu awwaluhum hawsa wa ahlu jarma kazaka lahumba alkhayru fihim amma wa jaani yaruba kazaka musi wa wanqara wa jaani munfarisi kazaka katbuli wa farfaraw ataw kazaka gunja wa min alfayd rawaw wa ahlu qurba musanga fulaja ولا أقص عن يلا قرآن سجاء وقساسا والروبي مرقوط غادي فأزال نصبي بازر عاد رفتي قبائل شكاء منقط اتجاه القائل المدفع الكبير يرمي من بعيد يعني مقامه المكتب الفريد حكم الشيخ إبراهيم نيجي نايو تلكت يالي يب بن تودي الشيخ مالك جبان تودنا يب dem ji doom ci tudd yàlla ci leen ko bañ ko xamee ba léegi waaye laa xar wax koo xam ne boo demee ci aqdul kiram booy xool ñi njëkk jàpp ci mbaay papaam di ko jur mooy dégg nga numéro fekk kon bu mel ne nii ci tudd yàlla sax ci lu rek moo war a nekk ndax loolu moom te tàng ba ñu ngi ne incha allah ajsam ak mboolem tuddikat yàlla yi balaa maa jàllale benn kàddu dama bëgg ñu dajale hadiya Cheikh Ibrahim laajuñ ko déedéet ñun suñ kër gu yor waa nekkaay la Baay dafa wax ci digganteem ak yonantu ne wa yusghiru fi ayni tirafi talidi li darki ridal baaxi xayaati nga gis ne alalam bees ju màgg lum ci mën a dundulee ci yonent bi xeeb na ko lim bëgg rek mooy am ngërmande yeneen ridal munhamina matlabi حينما يلقاه هو الكبير جميع الذي رمت kon maa ngi sakku kenn ku ne la nga am te yàlla jaral la ko ci Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne wax na ne ku jàpp ci moom da nga am wusuulu ci la am benn wusuulu jamii maasikiina bi habliya fa haqqaqahu man lam yubtali bi rabbiya fa jawbi fayaafin fi lmacaarif lam turab wa qad qasura al-aqtaabu inda al-izaawiya بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله طه نبيا ما نيو أجا فرد إن جام أجابو تبيب سيان دوم لتي زيدا رقية من مما مراج بابكر ما مراج بابكر من مما مراج بلايس شيخ bañ commencé jotaay bi ba léegi muy fukkaat ak juróom-ñett ci ren togg yi moo ko wallahi la yëpp ci loxoom la nekk ba ñu yàlla boole ak moom mu jiitu jotaay bi boole ñoom njabootam la ñu jël def ñu lépp mooy nduggi bu ñëwee muy jiite waat te mu ngeen dara toog ci jotaay doo ko gis sax mu ngi deuxième sàppe ko ci fauteuil yi moom mu jiite fauteuil ba dara ca kanam waaye nag ku xam yaayam xam ne Baay moo ko waxoon ne toogal Tëngéej lépp a ngi booba Tëngéej ak tund yi xamul kuy Cheikh Ibrahima waaye la Baay waxoon kon ñëw na ànd ak njabootam yëpp te xat mu jot dama ne la mooy jiite li ñuy toog wallahi la di ko defar ba ñëpp kontaan Seyda jërëjëf beneen yoon man nag li ma am bëriwut benn 50 000 laa bëgg rek xaalis bi jooree fii ngir lan ngir sàkku ngërmande Cheikh Ibrahim ngir sàkku ngërmande Seydi Cheikh Tidiane ngir sàkku ngërmande Yonent bi ko am seen ngërmande
da nga am ngërmande yàlla alal bi xaalis bi ñu dajale teyewuñ ko dara kër lu yalwaane kaay la ndax joxeel dégg nga ne li nga gën a bëgg ci la ñuy xamee li nga bëgg la kon ñëw leen Cheikh Ibrahim Ndaw ñëw na ci ñuñ tuddee jotaay bi la maa ngi oo ñëpp ñu ñëw Cheikh Ahmad Tidiane Konté ilaha illallah la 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 ilaha Seydi dafa wax ne waxtala minhum ala kulli mar'ahu min shiddati dhuhuri tabaw Cheikh Abdou Aziz Ndiaye di taaw Cheikh Baye Kouti mi ngi nii teew ci jotaay bi waaye jege bu ma jege moo tax li may tudd jaaruma ci turam waaye teew na teewal képp ku ko xam ne yaa ngi bokk jaxut fillahi jërëjëf Seydi waa Caamir Kër Bay Daam ñoom it teew nañ ànd ak si Alhaaji Mbaw jógee Gàmbi ñëw kon Cheikh Ibrahim Ndaw ñu lay yéemi
di la gërëm wax naa ne bis bii dañ la ko tuddee parce que yaa ko moom yàgg nga ci am taxawaay nag bi ngay dakk jënd def ko ci bis bii yaa waaxul sabab bu jëm dara jëm di ko toroola du ren yaa ko waxaat yaa waaxuwaat teg ko ci oto indi ko ba soo buntu kër nga ne ma am ngir yàlla ak Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla def ma bëgg la loolu nag ba nga koy def man tuddeewu ma la daal kon buñ la ko tuddee tey jërëjëf rek moom lañ la wax te loolu lépp ñu la ko tuddee ren defaat nga ko ba def lu ko kon ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaan yàlla Cheikh Abdou Thiam nag li tax ñu tuddee ko ñëpp xam nañ ne topp Cheikh Ibrahim ñëpp xam nañ ne dafa bëgg maa laa jëm laay ba boo koy tudd ci kanamam lu ma xamoon sax mbéyam loolu ñëpp xam nañ ko moom Cheikh Abdou Thiam moo ko tafsir Balla la dëkk yàlla boole ñu ma di leen taxawal ci seen bu jigéen te loolu yëpp kat dégg nga ne ci ndigalam la ak ci taxawaayam mu bëgg ñu lool looloo tax xam korom ci yàlla moo tax ñu tuddee ko bis ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy si leena nag Jóob mii nga xam ne mooy marraine bis bi danaa wax tuuti ci moom mooy dalal waa sant ci Galgoni mais baal ma mënumaa ñàkk a tudd ngërmande mooy dalal waa sant ci Galgoni depuis waa sant ci commencé da ñëw ci bis bi te du ma fa yóbbu dara lu ñuy toog te këram ay cin la fay daal pour waa sant fukki at ak juróom-ñett ci ren ñu ko doog muy leer kon kooku yaakaar naa ne waa sant ngi nii maa ngi dara buñ ñëwee sama kër dañ naan nan ñii rek bàyyi na ngay dem te leer te leera buy def loolu bëgg yàlla lii moo tax ñu jagleel ko dégg nga bis bi kon ñi tuddee bis bi yëpp wallaahi bu fekkee def la dañ daan def ci ñun démb balaate ci seen man-man gi waaye nag def ko bu yëpp nga ci yàlla kon ñu nit bu ñu leen ko dellooyee tey wallaahi jërëjëf lañ leen di wax ndax turandoo am na solo de foo ne laa ilaha illallah ne muhammadu rasulullah Cheikh Mouhamadou Lamine Baba bi muy tagg yeneen bi nga xam ne mooy wakkilu daat daf ci doxee wax su rafet ci loolu muhammadun man ismuhu qad qurina bi ismikum wa qad saraha qadan seetal loolu Muhammad bi nga xam ne turam lañ jël lëkkale ko ak sa tur yow yàlla mu rañaan ba xegg ci danaa fa tëddala ba kaana qaaba qawsayni aw adnaa loolu wakkilu daat rek moo ko mën a wax ci yow muhammadun man ismuhu qad qurina bi ismikum wa qad sara hatta naishu dawman abidin salikin musabbihin raki'in sajidin uli tahaqqu min uli al-azwaq fi al-farq wal-jam' ala al-itlaq mumayyisin rukub at-tajalli wa saqiqin ni'mat at-tahallul rabbani la nara siwahu fi sirri wal-jahri wala nakhsha نكون للحق مع الحق بلا رجاء غيره وهو من على يا قوي يا قهار يا سلام إليك نشنا كيف نحقق الله kon lii ay kàddu loon ci ndigalal sëriñ bi ci daal yi ñu barkeel dara rek ci laamiya mu Cheikh Ibrahim li ci des yëpp fu ñu yem rek xam ne fii lañ yemale ñu tudd yàlla ba nu soob yàlla ngir lan ngir ne guddig gàmmu la guddig wax na dégg nga ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaykum min kulli qalbin salamun ya faqal khir illahi tuna rayani كل خلق سلام
بخلق الله دون ليالي وعليكم من كل خير بدون كتابي وعليكم من كل خير ظلموا بخلق الله دون ليالي يوم قرت تيل بها صافنات هاديات كل نهرات قواديا عليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي وتهت أوجها بها وبيوتا ووجوه سود وديلة قواديا عليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي يوم لا نصر عظيم وأبصر يا نبي المصطفى المولين الكبار عليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي يوم وصل أمين ولا قيل تختار ورايته صفين قلاديا وعليكم من كل قلب سلام بخلق الله دون ليالي يوم وصل أمين والقوم الضرار بالسر الانتصار طالع بها وعليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي يوم وصل الأمين والبيت ملآن بأوزان بدرا لزواليا وعليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي يوم يمشي على الهجون أمينا لفافير لو قالها بالإصابية وعليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون ليالي إنما الهد ذلك اليوم الآن رسمات للمصطفى والعالية وعليكم من كل خلق ظلموا بخلق الله دون يوم وصل قيل وماذا قيل خير رجال تمرضان ناشدوه القربى وكان محشر للآباء والأهوال وعليكم من كل باب سلام بخلق الله دون ليالي فاعف عنهم بصبر جميل قال ما قال يوسف ذو الجمال وعليكم من كل خلق سلام بخلق الله دون ليالي ثم من بعد سارنا أخوة حنين بالقميص الجرار كالمريال وعليكم من كل خلق سلام بخلق الله دون ليالي عجبا كثرة الجيوش سحابا ثم والله انتهى زين الجابية وعليكم من كل خلق سلام بخلق الله دون ليالي وقت الأرض ما نرى من عليهم ثم طه بالموت ليس يبالي وعليكم من كل خلق سلام بخلق الله دون ليالي وطب المصطفى الجموع جهارا فأنا المصطفى والرؤيا عالية وعليكم من كل خلق سلام
به فرآل الرادية وعليكم من كل باب سلام يفتح ثم نادى الهبات أهل جناني هاوت أربعهم تزافي الهادية عليكم من كل باب سلام يفتح ثم جاء من بعد نسقي في الله ثم عسى القدور نائل الوصال وعليكم من كل خلق سلام بفقر الله جل أمر المصطفى صحابة وجوهنا كريه العودة دون نحو ضلالية وعليكم من كل خلق سلام بفقر الله جل ثم ردوا كي لا يصاب بوجه أسلموا بعد للنبي القطار ثم وما تبوك من بعد هذا وهي أرض حراء دون ظلال وعليكم من كل خلق سلام فقط الله جل فالدهر مرض منه ففروا دون عرب ودون ضرب ناديه عليكم من كل خلق سلام بفقط الله جل علمه من قبل ثم هرقل لقنها وهدل بها صنداديه عليكم من كل خلق سلام بفقط الله جل وعصوا فكان حكم إلهي نافذا فيهم بقلب قتاليه وعليكم من كل خلق سلام بفقط الله جل وبها ما تبعد أرهابتها من ولاء نهرة الكذبانية وعليكم من كل خلق سلام بفقط الله جل وهم يسيرون غير عليهم هبنا هبس فيا الاقتصادية وعليكم من كل خلق سلام بفقط الله جل اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والقاتم لما سبقنا في الحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم تقينا النبي صلى الله عليه وسلم ci tàggam bii nga xam ne mi ngi ko tuddee nuurul basar fi mati sayyidil bashar sallallahu alayhi wa sallam buntu bi ci dalee mooy fathu makkata nga xam ne mi ngi amoon ci juróom-ñetti at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lu ko waral Yonent bi comme gëjee Makka juróom-benn at yàlla wan ko ci gént pour mu dem mu dal de jóg ànd ak junne yi ak ñeenti téeméer ci riwaay bi gën a wér am na ñu li suddal àq la waaye si def fii mu dëkk yi dafa mel ni Abu Sufyaan waa Makka ñoo ko yónni mi ngi ci yoon di ñëw te dara taxul koo ñëw loo may wéral liñ waxoon looloo nag ñoo ko dindi ba mu demee nag moom dégg nga day Mawar mu Saalim ba jur fa la daje dégg nga day ki nga xamante ne mooy Abu Sufyaan mu ne ko foo jógee bëgg ko wax yoonam mu ne ko maa ngi jógee ci gàddinaar yi waaye mu dem
teen na fere yi gëléemam ya dal de koy toj fekk ci koxi tàndarma mu xam ne lii yafal ak Madina la bu fàtte ne loolu it defoon nañ ko ca Badar sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne loolu xew na nag mu dal de ñëw ba mu ñëwee na yoo moom Abu Sufyaan wax soxlaam yeneen te faale wut ko léegi ne bu dalee dem ci ki nga xamante ne mooy Sidna Ali ne ko yaa ma gën a jege ci mbokk dama bëgg nga waxal ma ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñun lu Yonent te dogu loola dañ cee ànd ak moom waaye ñun ndigal rek moom la ñuy xaaruñ leneen mu dem ci Babacar wax ko li ko Ali wax mu dem ci Omar ne ko gannaaw nga juum yow ci man ngay ñëw benn heure boo xamante ne xam naa ko ci yéen dama koy xeex waaye bu ma leen ko bàyyee mu daal di nag dellu ci Ali na ko gannaaw nga def nangam mooy lan nga dem taxaw Yonent dana la dégg nga wax li nga bëgg mu ne ko ndax dana jëriñ mu ne ko xaw ma dana jëriñam déet waaye loolu rek laa la mën a digal mu daal di dana may Abu Sufyaan bi ñëpp xam côté bi nekkoon si diggante ñi te xeex fukki at tamit yëpp dafay daal di wéy ba muy noppi rek Yonent na ko dox bi yaay wax xam nga ne tooñ moo la tax a ñëw dégg de waaye li nga def ko ci génne noonu de sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di Aïcha soxnaam ne ko dajaleel ma bagage yi dégg nga damay dem fa nga xamante ne mooy Makka bi Babacar ñëwee mooy bàyyi Aïcha mu ne ko bagage yi ngay dajale lan la mu ne ko toogal ba ko mukk kat ne ko Yonent moo ma ko dajaleloo parce que nangam déedéet te bàyyi ma ko laaj loolu yëpp kat ngir gàddeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbootam yaa Aïcha ne ko Babacar sama baay toogal bu Yonent ñëwee lu may def yow daf ci diisoo ak yow sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bu ne acce Babacar waajal ñi leen dimbale ji suñu mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam Yonent nag ba muy génn di dem la ne allahumma fus bii al-uyuuna wal absaara yow yàlla yàlla ma téyel jég yi yow yàlla yàlla ma téyel gis yi buñ ma yëg mukk ñam waa Makka ba ma yegg ci seen kaw sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi nag di dem fana tamit ne mooy Makkatul Mukarram ci yoon wi dégg nga ci la dajeeg Abbas ibn Abdul Muttalib muy génn gàddaay dégg nga moom Abbas Yonent ne ko yaa amu Mahnan sa gàddaay ji moo mujj ci gàddaay yi naka nga xamee ne man maa mujj ci Yonent yi sallallahu alayhi wa sallam Yonent dox nag ba ci Marra Zahrani sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ànd ak fukki junni nit ci mbooloo mu daal beneen xaaj ñu nekk fukki groupe ñoom ñëpp kat ñu nga daa safara fekk bu day ibnu Warqa ak Hakim ibnu Hizam ak Abu Sufyan seen nañ safara yi génn dugg na xibaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi naan safaraaw lan la wala safaraaw nangam arab dañoo bëri woon ay safara noonu rek fekk Abbas bi ngi war gëlëm ak Yonent gi nga xaaral ma dem ci waa Makka su leen Yonent bettee mën naa métti fi ñoom waaye Yonent borom baax la bu ñëwee ñaar ko njëkk dana leen jéggal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne Abbas xamee na baat bi ne ko yaa Aba Hansalata Abu Sufyaan lay wax mu ne ko yaa Abal Fadli looy wut mu ne ko kaay fi laay wax Muhammad la mu ne ko luy pexe mu ne ko nga xëy ci gëlëmam gi rek dem topp sa bopp ne ko maa ngi waxtaan ak moom soo ko defee daal xam nga ne moom kenn gënu ko daga mucc yi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy dem nag groupe bu ñu wamp rek nga naan kii kan la kii de Abbas la bàyyi toog Yonent bi ci gëlëm ak Yonent bi ku nekk ci sa kaw noonu yàlla bu mag bi Abu Sufyaan yow de xaw ma lu la teg ci kaw gëlëm gi ñu dem ba jot Sidina Omar ci groupe bi mu nekk Omar ne kii kan la ñu ne waaw kii de Abbas la ibn Abdul Muttalib kan nga porte nii ñu ne ko kana Abu Sufyaan mu ne noonam yàlla bi alhamdulillahi la si am kanaka di xayri aqibin wa hadin ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo def nag ñu mën a jot ci yow te dara dégg doxul suñu diggante ak yow kanaa ndigalal Yonent bi rek te la dawee nag nekk ko xaaral ma jiitu la ci Yonent bi su leen ñu dox sabaar yow doo yegg ci Yonent bi Abbas ne ko nañ gaaw Abbas ba mu yegsee
ne ko Omar toppal fële su bokkoon ci Bani Adi konoon doo bëgg mukk léegi rek lii dal ko mu ne ko kaay di nga duwee bàyyi tax yonent bi yaa ma gën a sax suma baay yaa ma gën a sama bopp ngir bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko defee nag yonent ne Abbas yóbbul Abu Sufyaan ba fajar nga indi ko ci fajar gi nag bi ko indee yonent di ko ci islam mooy nakal Abbas ne ko sootu dañuy dagg sabaat dégg nga moo tax bàyyi nga naan hadallahu aqwaman bi nuuri qawaariqin wa bi sayri yahdillahu man kaana ajrama te xam nga Abu Sufyaan ca qaswatu Xandaq ba muy dem dafa bindal leetar jëmale ko ci yonent bi su génne ci Abu Sufyaan bi buuru Màkk dem na ci maam na Abdullah mu daal dëggañ ci ay yàlla moom dégg nga moom na Abu Sufyaan ne ko ñëw naa ci xare boo xam ne manoo ci woon a mucc ragal suma jaas yi rek ak ragal dee yow Muhammad moo tax nga def pexe bii nga xam ne araba mu ko waaye danaa ñëwal ci bis boo xam ne su keregee dara man ta tere ma ray la dégg nga loolu la wax yéen a ko tontu ko ne ko tukkee na ci ki nga xamante ne mooy Muhammadu Abdullahi Rasulullahi gëj naa ci ki ma yónni ne li nga wax ne bis dana ñëw nga ray ma loola moom yàlla doon na sa diggante moom doo ko mën a gis yow Abu Sufyaan nag danaa la ñëwal ci bis boo xam ne su keregee lii ngaay wax doo ko wax leneen ngaay wax moo tax kereg fatu Makkata bañ ko indee ba ci kanam yonent bi yonent ne ko kii kan la Abu Sufyaan alam ya'ni laka an ta'lama anna laa ilaaha illa Allah mu ne ko maa ngi koy bëgg gëm de ndax yàlla di ma gëm daal su fekkoon yàlla la konoon lii dal ma tey du ma dal mu ngay fàttali ko la waxoon kon yàlla mi njëriñu ko dara tey yonent ne ko alam ya'ni laka an ta'lama anni rasulullahi ba léegi nangu ma ne maa yonent yàlla ñu ko loolu daal moom sama bakkan bi nanguwul ko maa ngi yow ñoo bokk benn famille benn deret yàlla def ci yow mu defut ci man daal loolu gisuma ko baax na ko tuubal boo tuubul ñu dog sabaat dégg nga ca la tuubee ngir ragal jaasi loolu ko tax dugg ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ci lislaam moom dégg nga Abu Sufyaan Abbas ne ko yaa Rasulallah kii ku bëgg puugara la dégg nga waxal ci moom rek loolu dana dëgëral lu koram dégg nga mu daal ne ku tëj sa kër mucc nga ku dugg ci Kaaba bi mucc nga ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga fekk lu jiitu loolu yéen a tëram na ko wërale ko xare bu ñi rang bu groupe bu ñu romb rek mu ne ñii ñan la ñi di seen tur yi Fazaaratu wala Sulaymin tamit ba mu jeex ba egg ci kët yi ba bi nga xam ne mooy muhaajiriin ak ansaar dégg nga ñoo ca nekk mu ne ñii ñan la Abbas mu ne ko ñii ñooy muhaajiriin ak ansaar mu ne ko sa nguur ak mbokk mi rëy na léegi de mu ne ko lii du nguur lii nu bu wëttu la ba léegi moom dafa gëm ne yéen a taxaw bi dara de moo ko tax a jóg te bu fekkoon loola bañ ko gaaralee lañ ko gaaral te njëlbeenu moo dem mu ne leen kaay leen waaye def ne leen mukk ñëw leen rek law fi yumnaaya kaana hudaa wa yakunu al-badru sami fi shimali ma taraktu du'a amri laysa nutqun min al-awali shaddadu isaka abda wa jalal wa sa'u bil mustafa bi maqali qala abu nabi fasda بما تؤمر من بكاليس الجلال صلى الله عليه وسلم ñu daal di ñëw nag ñu jàpp ci Kaaba gi dégg nga am na juróom-ñaar yoo xam ne wala juróom-ñeent ci wuute téere siire yi yéen a dafa ne bu ñu jàppee ci jaaru Kaaba gi sax nañ leen faagaagal bokk na ci Safwaan ibnu Umayya xam nga Umayya ca xare bu wut la génne woon àddina ba mu génnee àddina nag fekk Umayru ibnu Wahb dañoo jàpp doomam moom ci jaar-jaar yi ñoom ñaar ñu toog nag da waxtaan Safwaan ne sama baay ñii rey soo amoon pexe danaa fayu Umayru ne ko sama doom jiñ jàpp soo amoon pexe xam ne li nga wax maa koy def waaye njaboot ak jigéen laa amee te su ma fi toogee dégg nga dem suñ dañuy fandee du ñu am dara loo xamante ne moom la ñuy dundee dégg nga Safwaan ne ko man ku bëri alal laa yow xam nga loolu demal maa laay gàddu sa kër ba nga jël si boo Umayru yeggee rek
Omar a ko njëkk seen ne noonu yàlla bi jàmm indiwu ko dal da koy poñe indi ko ci kanam yonent bi ne ko bàyyi ko mu ñëw yonent ne ko yow luy sa tànk mu ne ko sama doom kii nga xam ne moom lañ jàpp ca kare bi dama bëgg nga jéggal ma rek ci sa mbaax nga delloo ma ko ma yóbbu yonent ne ko mbaa loolu la mu ne ko loolu la mu ne ko ala la nga wax Safwaan ibnu Umayya mu ne ko loolu lan la mu ne ko Safwaan da nga naa toog ngeen waxtaan nga wax ko li nga wax mu wax la lam wax nga ne ngaay ñëw ray si ma moom mu wutu la ci sa njaboot di leen dundal mu ne ko Maamar ku la wax lii mu ne ko soo borom bii ma la yoo moo ma ko wax mu ne ko borom boobu tey laa koy gëm ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn ku ne ci juróom-ñeent yooyu bu ko waxtu yi mayoon daañu wax loo xam ne def na ko dégg nga ba yonent bi wax la wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag daal di ubbi Makka waaye mu nga tuggee nag ci hajjuun bàyyi nga wax feneen ne hajjuunun ka bada fi xayru muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci laamiya bi mu nga naan hallilooni bi fathi makkata samsan li hurubil haadi bi duni qitaali yawma karrat xayrun biha صافنات عاديات كلنا يلعب النوالي ودهت أوجها بها وبيوتا فوجوه سود وتلك خوالي يوم العام سهر العظيم أبو سفيان بالمصطفى مليم الجبال صلى الله عليه وسلم مغدوك على مكة خالد بن وليد مودوك تشوف تكندما فوفلا كيف توتي am juróom ñaar fukk deja bàyyi ne lan mooy hikma ci loolu ca Uhud bañ a am sa tuur moom yonent bi ba pare hindu ñëw kotti ko génnee resuyee ko moom ko jàlle mu puufu ko yonent dafa mer bare su ma dajaa toog nga moom liñ def xam sa danaa ko ren juróom ñaar fukk ñoom yàlla ko mukk ina aqabtum fa aqibu bi misli ma aqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin bàyyi ne comme la ñu yonent ko tudd na ko ak nu may xamee daal dana mos a am moo tax loola mu nga xewee jamono Makkata yonent nag dugg ci Kaaba gi mu nga yore ket ci loxoom mu nga naan jaa al haqqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa lum këram gum joxoñee kanam booy daanu da ngay taan gum joxoñee gannaaw booy daanu da ngay këpp sallallahu alayhi wa sallam mu seetal Kaaba gi yëpp nag dégg nga ci teeram yi nga xamante ne moo fa nekkoon mu nga fekk ñu nga dese ne yeneen yàlla Ibrahima di ko misaal jël ay teeram teg ci loxoom yeneen te ne leen yéen a mën a fen maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana min al musrikiina Ibrahima bi nga xamante ne tawhid dégg nga mooy diinaam ba bàyyi ne yonent bi jaa bi samati hanifati bayda diini Ibrahima jadiidi si xaari maa war a fàtti Jàlla moom nañu ba Ibrahima ca njëlbeen moo doon abil anbiyaa te mu jëm ne abil awliyaa tijaani moo tax mu ne fala aarifun ilaa bi baabiya waaqifun udiiru uskil qamtu rabbi baydati sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag fi mu taxaw ci Kaaba gi Fadaalatu ibnu Nu'maan ne Muhammad tege na le saaba bi kenn jegewu ko xaaral ma dem su ma dee ma faagaagal ko ba fekkee yonent ne ko kaay Fadaala mu ñëw mu ne ko li nga wax lan la mu ne ko waxuma dara dama ne ni ma la bëggee mu ko li nga wax kay du loolu yàlla xamal na ko dégg nga teel ko oo ci islam Fadaala dal di dugg ci islam yonent sallallahu alayhi wa sallam ci tënk ne naa la bi mu ubbee Makka bi muy dem fukki junne nit moom laa àndal bi mu ubbee Makka ñaari junne dégg nga yokku nañ te lim boobu te de Hindu sax duggee ci islam fekk ba mu côté dënn xam sa ca Badar yéy ras yi mënut koo jàllale yonent def na su fekkee deret di xam sa yàlla na ci biiram Hindu kon Hindu duur kuy dem safara nga xam sa deretam du jaxasoo mukk génn jëmmu doo jëlee dem safara ma ne yaakaar naa ne loolu dëggal na wilaayatu yaakaar naa ne loolu dëggal na barkelu moo dégg ne moo tax kuy weddi wilaaya kuy weddi barke fala mooy yàlla ci yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam xam sa ko mi nga xam ne keroog ca xare Uhud bàyyi nga naan wa mada hamzatun shahidan dalilan qalbi aynin tabki li faqdi shimal ضيقت عند ذاك
جنة عدن وبكائن أمدا التالي هي جزاء عندنا كما قال لا تتال الذين في المجال صلى الله عليه وسلم يرتبي غناونا فتح مكة كده يغني مالك بن عوف دوغنا pour jëm ci kawam yonent dal di yónnee pour leer yónnee Abdullah ibn Abi Hadar bi ne ko kaay dem seetal ma loolu ñu wax dëgg la wala déet mu dem ñëw ne ko dëgg la te la yonent waaje pour dem Hunayn loola mooy indi qaswatu Hunayn moo tax bàyyi ngi naan suma min baadu saara nahwa Hunayn bil qamisil jaraadi kal misyaali ajabat kasratul juyuud yaabat suma wallaw ta'alayni rijaali sallallahu alayhi wa sallam xam nga ca Badar dañoo nekkoon lim bu tuuti mooy dégg nga ñetti téeméer ak fukk ak ñett yéefar yi nekk ci junne wala junne bu manqué tuuti ci ndimbalal yàlla ñu gagné yéefar yi ray leen jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk dégg nga ray ci ñoom juróom-ñaar fukk dégg nga ba bàyyi fa asaaru al kufaara turran asaara ثم القتلى فلتملك الجريان سربهم حياتهم وحياهم حين لم كان منصور الأوالي النبي ريم أي بلاد هنا كل مولى الكريم الوالي صلى الله عليه وسلم ñoom nag ñëpp jullit yi ca Hunayn ba ñuy génn dégg nga dañoo gëm seen bopp ne yoon wi kenn du ñu not parce que dañoo tuuti ndax bari nañ lool yéem nañ seen bopp yàlla bàyyi leen seen bopp moo tax mbir yi soo ci bëggee mucc yow du la ci dara dégg nga si ala yu fi mu ne bàyyil borom yëf yi su ko defee rek yow nga nekk ci jaamu yàlla mu yëf yi bàyyee ko yëf yi rek yow nga nekk ci jaamu wal Qur'an nga naan wa yawma Hunaynin is a'jabatkum kasratukum falam ankum shay'an bisa Hunaynin ba ngeen xéemee seen bopp jëriñu leen dara yéen te ba mu jógee da dem ñu ne ko demal ci Safwaan ibn Umayya mi ñett di léegi xam na ay ngànnaay soo demee mu xamal la ko yéen ko xoolu ko mu ñëw gannaaw bu ko yéen te baalee mu ñëw bi mu ñëwee ne ko aghasban ya Rasulallah mu ne ko bala aaliyatan madmunatan hatta nu'addiya ilay dama la koy àpp dama la koy garanti ba delloo si la ko mu daal dafa yaa wax mu dem ba mu demee mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Maalik ibn Awf dafa jël nag dégg nga xareem bi yëpp jiital mag ñi jël jigéen ñi tekki jël xale yi tekki jël xalaat yëpp tekki ba ñëwee ba ci Awtaas mu ne fii fan la ñu ne ko Awtaas mu ne ni'mal majaalu li xayri laa yustahzaa'u wala mumtaaz am yàgg mu dégg xale yi da wax ak jigéen ñi dégg gàtt yi di ndeem mu ne lii lan la ñu wax ko li Maalik ibn Awf fi def mu ne ko delloo ji yëpp mu ne ko du ma leen delloo ji fekk duroy rek muslim na ku xamoon jeex la waaye sax gisutoon sel ma xoloon dégg nga Maalik na leen su ngeen defee li mu wax man danaa xaru ñu ne ko yaay buur bi loo wax mu ngi def ba yéenante daf lay yegg si nag fekk noonu yi waafu leen biñ ñëwee ñu songu leen ñoom jullit ñi ñëpp ñu dal di daw fukki junne ak ñaar boo demee ci Riyaad tafsir bàyyi mu ne fukki teg ñaar rek ñoo desoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam nga ne ñoom daw nañ daw ñu métti sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi nga naan suma min baadu saara nahwa Hunaynin bil qamiisil jaraadi kal misyaal ajabat kasratul juyuusi sihaaban summa wallaw an ta'azayni rijaali daqatil ardu ba'da rahbin alayhim summa si yu baali waaye xoolal ñoom ñëpp bañ koy bàyyi yonent bi taxul yonent ndaw wala mu raf dafa taxaw ne ana nabiyu laa kisi anam no Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne loolu xew na nag yonent bi mu jambaraay sànni leen ñoom ñëpp ñu fab yonent ne ana Abbas ibnu Abdul Muttalib ne maa ngi nii bàyyi mu ne Abbas baaxam bi juróom-ñetti kilomètre bu yuuxuwaan daf ko daan dem yonent ne ko hôtel Abbas di hoote yaa la jinaani yaa ala samrata yaa la wulay gaa yëpp leen si waat yonent bi nii
dégg nga liir boo xamante ne wala doom yoo xamante ne dégg na kàddu yaayam bëgg nàmp téere yi ñu ne noonu lañ del see ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ñëwee ba daaw ñu songaat leen dal de dàqe xéeféer yi bañ leen dàqee nag te lañ xaw ñetti xaaj ñii xaw aw taas ñii xaw naxlata dégg nga ñii xaw fa nga xamante ne mooy Taïfa yonent ko topp ña xaw Taïfa moo tax bañ demee ba yegg Taïfa Babacar gént fekk ñi ngi dugg ci seen tata yi gént na ñu ngi yor këll boo xamee dafa def dugub benn ganaar ñëw rek këll ko mu daanu gént xam na de yàlla nga gént yu leer rek ba ko ay yonent bi yonent ne ko su fekkee lii nga gis kon yàlla may ma ndigal ci mu ubbi dëkk bi nañ dem saaba yi ne ko déedéet ñun dañuy toog ba ubbi dëkk bi doog a dem yonent ne comme loolu ngeen wax ànd naa ci ak yéen gis nga ko sallallahu alayhi wa sallam ca ëllëg sa bañ xëyee gars yi fett leen fett yu métti te ñoom ñu ngi ci biir tata yi ñu ne ko yaa rasulallah yi yaa waxoon nañ ñi bi ñu ne nañ toog tey ñoo laay wax nañ ñi bi moo tax bàyyi ne summa raddu kay laa yusaabu bi hajbin aslamu baadu li nabii mirdaani sallallahu alayhi wa sallam bañ jëloo nag te la yonent dem Ji'raana yonent ñetti umra la umra ñeenti umra la umra umratu Hudaybiya umratul qadaa ak umratu Ji'raana ak umra gim boole ak hajjatul wadaa te Ji'raana nag ci la doon séddale nange ya ñi ko gënoon a bañ ñoom la doon jox xalal bi mu nga dégg bàyyi naan téeméeri gërëm ñaari téeméeri gërëm ñetti téeméeri gërëm ñeenti téeméeri gërëm juróomi téeméeri gërëm yëpp rek dégg nga mu leen di jox bàyyi nga naan fa ata Aba Sufyaan mi'ata naqatin wa Safwaana hatta saara liman taqarrabu wa Maaliku wal Abbaas aqra minhum wa Alqamatun niilu ataan fa qurribu sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu doon ko yéen te dafay maye koo xamante ne dégg nga ragalum ñàkk sallallahu alayhi wa sallam bi loolu xewee waa Ansaar ñun nag jaaxle nañ yéen bi mbokkam yi fekk ko génne dégg nga mu ñëw fii ci ñun ñu fat ko séddoo ñoom suñu alal yi séddoo ñoom suñu suuf si ku ci am jabar sax dégg nga bu ko kenn bëggee nga fa kenn bu dee dem pare mu takk ko tey mbokkam yi ko génne woon maa ngi mu xem nii ñëw mu de leen ko jox te ñoo ko gën a bañ ñun tey dégg nga joxul ñu dara ñu yónni Saad ibn Ubaada mu daal di dem ndax Saad ibn Muaaz moom deewoon na ba kës ba tuuta ndax jàllee ñu yónni Saad ibn Ubaada te mu ñëw ba mu ñëwee dal di wax ak yonent bi yonent ne ko yàlla wax mu ne xale yi nga yónni rek yonent ne leen dajale leen ma leen ci baar ñu dajale leen bañ leen dajalee rek yonent dal di ñëw ne ana wax ji may dégg ñu ne teg yonent ne xam ngeen lu ngeen wax leen ñu dal di wax lañ ko wax dégg nga mooy li ñu yónni Saadu rek dégg nga moom la bàyyi da wax ca gàddaay ga dégg saa yi xën nii am naa akay la te lam naa ak xaful Mustafa safiya alwisaali nasaruhu awaahu bal xallalu xababu ataw bil amwaali waqaru jamiian asaanu lahu fi lmakaani sallallahu alayhi wa sallam ba nga xëy ba yeggal yéen te ne leen gënaa gërëm leen ñoom ñu yóbbu xaral gi yéen ngeen yóbbu yeneen tam yàlla yéen moom sama dund yéen moom sama dee saaba yi ci seen dëkk yeneen bi ñu ne korot nii naa bi kat ya rasulallah ba tey boo bëggee gis rawdu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngay dem fa Madinatul Munawwara rawdu boobu nga xam ne moom la bàyyi doon wax ne fa baraamu yaati zairan متوسلا ومستغسيا ارجوك في القبر حاضرا فكن لي سميعا يوم زاقا والانا وجود واخسار ترى الكل عائرا صلى الله عليه وسلم yéen a dégg nga noonu la rek lee problème boobu mu jàll ba mu tegee ca loola nag dégg nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi mu mujj a def mooy qaswatu Tambuuka bàyyi nga naan suma waafa Tambuuka min baadi haza wa hiya ardun harraa'u duna zilaali ana lu ko waral moom xare boobu ci tënk Hiraklu jóg leen jëm si ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent leer lu ko ba mu wér yonent su daan dem xare dafay wax dégg nga saaba yi ne leen dégg nga
ñëw leen ñu dem waaye du leen wax sax fi mu jëm waaye xare bii moom daf ne leen barab sàngam laa jëm ndax xam na leen ci mbooloo xam na leen ci pexe sallallahu alayhi wa sallam kera xootee nag dégg nga di laaj dimbal ci yoonu yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne loolu xew na yéen a toote ni indi leen sarax Omar ne luñ mosoote Babacar moom a caa yëppale tey am naa juróom-ñetti téeméeri dërëm danaa ko jël taaj ko ci digg bi muy ñeenti téeméer ma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fekkee moom Omar yonent ne ko loo bayee sa njaboot mu ne ko bayee naa leen leen nii yonent gërëm ko ñaanal ko yàlla Babacar dal di ñëw bi ñëwee indi alalam yëpp mu ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desul loo mooy pour que di nga xamante ne moom laa ne yonent ne ko loo bayee sa njaboot mu ne ko bayee naa leen dégg nga yàlla akam yonentam dara desuka moo tax bu seydi nga naan an fakal maana fiiri fooka wala wa ataan gaman wala ikdaaw sallallahu alayhi wa sallam yonent bëgg ci moom sim tuuti rek yonent ne malaaka yi sax bëgg nañ ci jëfi Seydina Babacar yi ñoom ñëpp ñu ngi sonn niroo ne Seydina Babacar di gërëm jëfam ji sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Ousmane dal di ñëw indi ci wurus loo xam ne téere yëpp dañ ci wuute dal di leen xebal ak ay gërëm dégg nga moom Seydina Ousmane moo xam ne mooy xebal jay su losa te mooy xaswatu Tambuka yonent nga jàllal yu wurus yi na allahumma ardi Ousmane fa inni an muradin ma darra Ousmane ma baara baada al yawm yow yàlla gërëmal Ousmane man de gërëm naa ko Ousmane ma tuta def mukk kat dégg nga du ko lor waaye lii ñu baax ñu ñoo ko def naa seet yi lan lañ def ba yéen tere jóg leen ñu dem ñoom la alquran di nettali wa qaalu laa tanfiru fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuun ñoom nag ne bu kenn dem xam na ñu tardé woon waaye nag naafiq taxul ñu tardé am na ñoo xam ne naafiq moo taxoon ñu tardé juróomi nit dégg nga tardé nañ ñaar ñi dawee ñett ñi ñoom desuñu waa juróomi nit yi mooy Kaabu ibnu Maalik ak Maraara ibnu Rabii ak Hilaal ibnu Umayyata ak Abu Xaysamata ak Abu Zar al-Xifaari sallallahu alayhi wa sallam Abu Xaysamata dafa ñëw fekk soxnaam yi ñu ngi ko berdeel mu ne leen duma ci lekk duma ci jóo suma loxo kanaa ngeen xambal ma ko ma dabi yonent bi rasulullahi fi dahri Abu Xaysamata fi dhillin baaridin wa ta'aamin muhayyain ma bi mumkinin dégg nga daal di dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Zar bi muy dabee yonent moo ko seen mu nekk lu ñuul di ñëw yonent kële da ñëw dafa mel ne Abu Zar ñu ne ko yàlla yonentam moo xam ba mu jege sa saaba yi ni moom la yonent ne yamshi wahdahu wa yamuutu wahdahu wa yub'athu yawma al-qiyaamati wahdahu ci tënk rek ne ko yonent waxee noonu la amee Sidna Ali moom yonent daf ko doon xaar na fii ci kër gi naa fekk yi jaxjaxal ko mu dab yonent bi ci jurufa yonent ne ko lu lay nii mu wax ko yonent ne ko demal toog awala tarda an takuna minni bi manzilati Haaruna min Muusa bayda anna laa nabiyya ba'di sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag talaawee yoonam def fa nga xamante ne dégg nga mooy Tambuka ba eggee xeex xamut waaye def nañ fa ñaar fukki fan ak juróom waaye nag moo li yu bëri feeñ na fa bokk na ca dégg nga yi mar ba xamul lim naan di rey gërëm yi di naan ndox yi Babacar ñoo ci yonent bi ne ko diggante bi sori na suñu rey gërëm yi duñ mën a ñibi te yow ba suñee te aadi ci sa ñaan nan ñu ñaanal yàlla dégg nga yonent bàyyi mu ne mu nga nar a nëbb la xew ana kan moo fi yor dara ñu daal da koy indi biñ ko indee yonent jóg ci loxoom dégg nga ndox mi di génnee ci diggante baaraam yi te la yonent waxee bàyyi waxee ne ndox muy génnee ci xeer ak doj loolu moom yàgg nañ koy gis sallallahu alayhi wa sallam waaye ndox muy génnee ci diggante ay baaraam jàpp ak sa dig loolu moom yonent bi rek moo ko jagoo sallallahu alayhi wa sallam war a ne ci yaari tafsir bàyyi mu ne ndox moom moo gën ci ndox yi mooy ndox mi génnee ci dégg nga ci tenkal yonent bi gannaaw gi dégg nga ndoxam Kawsara gannaaw gi ndoxam Zamzam gannaaw gi ndox mi kam di ko naan bàyyi nag moom la yàlla xamal xam boo xamante ne pour mu xamal ñëpp la sallallahu alayhi wa sallam talaqaahu minni kullu ruuhin mujarradin safa waqtun wal amru ghayru mariji
وذلك